xam ne mag ñu baax ñi fi jaaroon foofu la ñu jaaroon ba dajeeg seen ngërëmal boroom. maa ngi nuyu sëriñ Ibra Mbay mi nga xam ne tey sama kër najaay moo fa di mag mooy xalifa ba. mu ngi nuyu sëriñ Ibrahima Mbay mi nga xam ne kër maam Cheikh Ahmad Saxiir Mbay ci Louga moo fi mag tey. di nuyu sëriñ Saam. mu ngi nuyu sëriñ Saam mi toog. di nuyu alxaaji Jiili Mbay. mu ngi nuyu it alxaaji Jiili Mbay. di nuyu usra bi yëpp. mu ngi nuyu mboolem ku bokk ci askanu maam alxaaji Mouhamad Saxiir Mbay. ak xarit yi. ak xarit yëpp. ak mboolem mi julli di fi daje zukuran wa inasan. ak mboolem bokki julli di fi daje seeni góor ak seeni jigéen. di nuyu it ki nga xam ne fii moom la fi président de la république yebal pour mu taxawal ko fi. mu ngi nuyu it ndaw li nga xam ne lii moom la fi boroom réew mi yebal mu taxaw fii tànkam. di nuyu doomi soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di doxal xam-xam. mu ngi nuyu itam bépp doomu soxna bu réew mi ëmb muy doxal xam-xam. di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy xamal ko xamul lu ñu am ci xam-xam mu dolli ko boole ci dégg. muy ñaan yàlla mi nga xam ne ku xam moo la xamal ñooñu lu ñu am ci xam-xam yàlla na ko yàlla dolli te dolli leen ak dégg. ndax xam-xam teraanga yëpp moo ci gën kawe. ndax nee na soo dee lim teraanga yi xam-xam ci gën a kawe. yàlla ne borom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp. yàlla ni borom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp. ku gëm yàlla it yàlla ne maa ko yëkkatil sama bopp. ku gëm yàlla itam gëm gu wér yàlla ne maa la yëkkatil sama bopp. yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. mu ngoog loolu la aaya ja wax yàlla nee na ñi gëm ci yéen gëm gu sell ak borom xam-xam yi ko jëfe maa leen di yëkkatil sama bopp ca kaw. ataytu mulabbiyan daawatukum alsharifa rajiyan min allahi subhanahu wa taala an yaqdiya li bisababiha xawaaiji addunyawiya wal oxrawiya wa yaxfira li dunubi. nee na ñëw na wuutu seen wuy si seen woote bii nee na di ci yaakaar yàlla barkeel wuy si gii mu wuy si fii ba ay aajo mi adduna ak laaxiraam ak aajoy jullit ñëpp adduna ak laaxira mën cee fajoo. wuy jikki it maa ngi koy defal asaas ñaari aaya yi. nee na wuy si gi mu wuy si fii mi ngi koy fondement ñaari aaya yi. yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum yaa qawmana ajibu daaciya allahi wa aminu bihi yaxfir lakum dunubakum wa yujirkum min adabin alim. yal na yàlla jéggal suñuy bakkaar ci wuy si bi musal ñu ëllëg ci mbugalum mu taram. xam ne boo ci wuy jee la nga fay jëfe jëf joojule dana dundal sa xol ci liimaan ba mu leer naññ dana la wommat ba yóbbale ci sa ngërëmal boroom jooju aaya dëgg na ci tax mu ñëw fii. jenn ji ci des yàlla def ne suñ leen wootee ci lépp loo xam ne sama ngërëm a ca ne na ngeen ca wuy ji te na ngeen ko gëm su ko defee danaa leen jéggal seeni bakkaar. sëriñ bi taxaw foofu ci aaya ji ne ci barkeb danaa leen jéggal seeni bakkaar mu ngi ci ñaan borom bi tabaraka wa taala ñun ñu teew ak ñu teewul ñëpp yàlla jéggal ñu ci suñuy bakkaar. ataytu mulabbiyan li ahaditha kathira min ahadithi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lakin axtaaru hada alhadith alladi saushannifu biha masamiakum alana man lam yahtamma bi umuri almuslimina fa laysa minhum. nee na wuy sigi mën na ko wéer ci xadiisu yonent xadiisu nabawi yu baree bari yoo xam ne dañuy wax an diw ba ci rasulullahi waaye moom benn aayat tey la ciy tegtaloo mu sabab wuy siyam gii mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku mbiram jullit ñi yitteelul lu jullit ñi woote nga ne safuma wala tay naa duma dem nee na ku mbiram jullit ñi yitteelul da ngaa woote ne yaa ngi bokk ci jullit ñi waaye bokk ci jullit ñi. su dul ñëpp ñu bari gis nañu fu ñu waxe ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko masa woo doonte la yeelu xar yoo baxal dana la wuy. nee na boroom gëstukat yépp gis nañ ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak darajaam ju mag yépp lu jaamu yàlla masa doye di ba ay yeelu xar yu wow nga am sax baxal ci sa kër
boo ko ci invité du la ëppale boppam dana ñëw ak darajaam ju tedd ja ba seeñoog yow sa yel yooyu. kii ma koy ñetteele. nee na li mu koy ñetteele. kii tax ñu woote. kii tax ñu woote. ni ma bàyyi Serigne Touba jure Seydil Hadj Mali jure ma ko Maaram Mbakke jure ma ko noonu la mën na jaay amat saxi jure ci wàllu ndey ak wàllu baay.